Voilà. Kon mbokk yi ñu ngi delsi waat ci kaddu yi di sof rek fi nga xamanteni ni fi lañ ko fasé woon. Xam nga dama la wax ne ni mu tudd muy Taha dana tur boobu ñu bari xam nañ ko ci ay nit. Taha dafay nekk benn sifa boo xam ne Taha bi 9 la, Ha bi 5. Soo boolee 9 nga plus ci 5 14 la lay jox. 14 divisé en 2 7 am déet muy 7 suur juróom ñaar dafay am dafay feeñ toujours ci dund yonent bi alayhi salatu wasalaam. Saa defee 7 7 14 la lay jox. Lan moo tax 7 7 mooy ñaari simin la feebar yonent bi alayhi salatu wasalaam dimanche ca guddi la tàmbali. Dimanche bi del si feebar tamit mu gën a yokk mu del si ca guddi ga yonent bi wàcc muy ñaari simin muy ñaari juróom ñaar ñaari juróom ñaar boo ko boolee fukk ak ñeent fukk ak ñeent boo ko déchiffré mooy Taha Ahmed fukk ak ñeent ngi noonu boo ne ci tur yi mooy tudd al wahabu mooy fukk ak ñeent waaw bi 6 la ha bi 5 la alif bi 1 ba bi 2 boo boolee fukk ak ñeent lay jox moo tax yonent bi mooy Abdul Wahab gis nga ko Abdul Wahab mooy jaam bi nga xam ne lu way bëgg ci yàlla ci moom ngay jaar pour yàlla may la ko fukki fan ak ñeent la feebar ba ci dernière suuram ci la malakul mawtu ñëw soppliku benn jëm mais paamu yor jëmi malaaka ji mboon xëy nu ñëw ci bunt kër gi Fatima doomu yonent bi moo génn reçoir ko salaamaaleykum góor gi mu def ni bañ ko jox lool yow yaay kan mu ne ko kenn laa ci jaamu yàlla mais sa papa laa soxla Fatima ne ko sama papa day nelaw da nga koy may ba ci kanam mu ne ko ne ko am na ku koy seet mu ñëw ni papa am na ku lay seet waaye xam naa ni ku dëgër bopp la nee naa ko da nga jàpp te gan mosu fi ñoom wax ko loolu te demul yonent bi yëkkati boppam ne ko Fatima mu ne mu ne ko kooku dugg ci kër di delluwaat xamoo kooku mu ne ko déedéet mu ne ko mosu dugg ci kër dellu Fatima kooku mooy malakul mawt Fatima jooy ni ko papa mbajam ma ne ko kaay mu ñëw mu dée ko ne ko sama génn adduna jot na mooy jooyu ni yi mu jooy ma ne ko ay rek bu ko wax kenn yu ñu jooyee di yir papa mu woo ko mu ñëw mu ne ko kaay mu ñëw mu déeyat ko mu ree secret boobu Fatima denc na ko ba papam génn adduna ba mu toog moom ab diir ndokkoo nepp ni nit moo tax ñu bëgg ko am secret lan mooy di bu jëkk bi mu jooy mooy damay génn àdduna ku tonni rasulullah nga am ko xëy ba koo ñàkk leneen la kilifa ni mu toll kilifa bu am njariñ lan la doon ree mooy bu ma génn àdduna yaa may jëkk a fekk si looloo ko kontaan loo bëggatul dara ci àdduna lu fekki bàyyam léegi koon yaay jëkk a dee topp ci man mën na nama yàlla mësal ci yow moom bi ko bàyyam waxee ne ko bu ma génne àdduna yaa may jëkk a fekk si ci njaboot gi loolu dafa kontaan la woom mbikk papa mbaaru yàgg mu ne ko déedéet léegi nga ñëw moo tax 6 mois xoolal waxoon naa la 6 beere ci juróom benn weer yi waaye Fatima 6 mois la toog ginnaaw bàyyam xoolal 6 moo tax yéemu na moo tax chiffre 6 yéen da ko éplice lu bari 7 8 4 dafa bari ci moom si tëtt assur bi juróom benn weer yi ma waxoon léegi mindi pile ko par 45 mu jox la 276 divisé par 23 mu jox la par 12 muy at waaye 6 mois yooyu ma waxoon bu jëkk 6 mois yooyu la Fatima wutu papaam génn àdduna moom tamit mu jëkk a fekk yonent bi ci ñu fi bàyyi woon léegi nag yonent bi génn àdduna dina si guddi léegi lundi kenn suulu ko mardi kenn suulu ko mercredi après 2 heures lañ denc yonent bi ñetti fan am na ko ci kaw suuf ñuy réglé problème mu autorité maanaam kilifa ku ko war a wutu ba pare parce que suñ suuloon yonent bi te kilifa amul rek àdduna tukki moo tax njiit dafa am solo ci lu mu mën a doon lu amul njiit baaxu
te bi yonent bi faatu nekk na ci ñoom benn surprise boo xamante ni amuñu woon jotu tànn ku wutu yonent bi salaasam pour mu jiite nit ñi. Li fekk yëg na ni mi ngi tëdd ñu ngi koy bàyyi xel parce que ku ne am na loo ragal mais suñ ko suuloon te wutuñu kilifa rek guerre mondiale lay doon. Kon nañ ko teg fi barab ñu xam ne mi ngi ci kaw suuf si demagul ñuy seet kan moo mën a nekk njiitu jullit yi. Ñetti fan yooyu ci lañ lijjanti baxil yépp jàpp ni dara ñeel julli gi yonent bi mu jaref muy julli fajar mënta taxaw moom non seulement waaye dafa wax ni biñ ko jàppoo jëlee ko ci néegam fekk mu nekk ci sukuraat 4h du matin 5h du matin ñu di ko diri tànk yi diri ko muy jàng ay kalla isa balaxati taraxiya wa xiila man raax wa sanna annahu alfiraax waltafati saaxu bi saaxi ila rabbika yowma isin masaax fala sadaxa wala sala wala yenn kasa ba tax la bi muy jàng aaya ba ñu di ko xëcc muy jiree ko pour ñëw fi ñuy jullee suba di ñëwee ba toog booba aliyo ko lëng ak ku ñu abbas la ñëw taf ci ginnaaw ni Aboubacar jiiteel ñu julli parce que mënumaa taxaw Aboubacar taxaw ci kanam sàppe si yenn bi nekk ci ginnaawam ñu la xaamal ko mu ne ko maa taxaw sa kanam waaye yaay sama iliman yenn bi ne d' accord Aboubacar jiite leen julli suba wàññi ko yonent bi def xutba ba pare tàggu nit ñi ñëpp jaxaso après Aboubacar nag ci la dem këram eggale ci guddeem mais nekkuloon këram gu mag dafa amoon takkoo mu dem ca waaye bu jullit jotee ñëpp day si jàkk ci moo tax ñu bari dañu wax bi yonent bi gën àdduna fekk ko fi dëgg la mais fekk na jullit yi mais xam nga buñ julli suba pare dañu leen tëddiwaat ku nekk dem biñ demee nag ba ko la tëddiwaat si yonent bi dox ci ginnaawam fekk jant bi jeeg léegi nag bi ñëwee nag ñu ni comme moom la yonent bi mujjee jiital mu jiitalu kon moom la ñu bàyyi ci suñu ginnaaw ci suñu kanam benn xam nga dañuy wax ni lépp lu yonent bi nekk numéro 1 Aboubacar mooy numéro 2 yonent bi salaam moo wuute l'islam moo ko woote Aboubacar mu jikko gëm à part nag wax naa la bu yàgg Khadija soxnaam la woon li mu xamante moom moo tax ak ku ñu wax su maye ci xale yu ndaw yu jigéen yi mais ci góor yu dëgër yi Aboubacar moo jëkkagoon mooy numéro 2 bi yonent bi di génn Makka ñu génne ko ay noonu bokkoora yi pour mu gàddaay dem Midna rasulullah numéro 1 Aboubacar numéro 2 gis nga ko waaw kay même bi yonent bi génne àdduna ci saabu yu mag yi ko toppoon rasulullah numéro 1 Aboubacar numéro 2 xuntuma bañ fay dugg yonent bi numéro 1 Aboubacar numéro 2 moo tax wala si jaa bi siddixi wa saddaxa bii Aboubacar sadiix gis nga ko Aboubacar mooy bayu Aïssa soxna yonent bi Aboubacar Aboubacar ko juur yonent bi benn soxna la am takk ci ak jànq nga bàyyi ko xel ñi mu takk ñëpp bi mu leen jël du ñu ay jànq à l'âge de 600 lañ ko may Aïssa moo gàddee ko 7-8 doog ko yóbbu ci niigal dund ak moom bi Aïssa am 1400 mu génn àdduna kon sëyam yëpp boo ko seetee 600 la wala 7 ans mu toog fii plus de 40 ans 50 ans amatul borom kër wala loolu foog nga xam histoire kon même moom la tax ci jànq ñi ci yes ne topp leen ci jànq yonente bi salaa salaam fukki soxna ak benn ñaar ñi ñaara faatu bi mu fii nekk musul leen mooy Khadijatu yonente bi ko suunal boppam do moom ak ku ñu wax say kii Seynabu moom ne ndax umul masakin moom seyam ñaari weer la Seynabu boobu parce que dañ ko may yonente bi mu kontaan ba xam naa ak mu karjaagam ñaari weer lañ sëy mu génn àdduna 9 ans yépp dañu tiñ yonente bi ñaar yi yonente bi leen jiitu après ñooñu ne amoon na ñeneen maanaam boroon lim ñi mu bàyyi ak ñu yoroon 22-21 la doon doon waaye ñi nga xam ne moom moo leen yoral boo xam ne moom nga xam tàgguwut ak ñoom ba génn àdduna noofu lañu ak ñaar yoo xamante ñu mën ci biir sëy bi musul leen Fatima biñ ko bi mu xaaree bi muy génn àdduna julee néew xew moo tax juleewuñ ko gis nga loolu foog nga xam histoire diine julee néew kon bi mu xewee yàggul ñu néew la ko yonent bi def Khadijatu boobu juróom benn doom yonent bi moo leen jur Mariétu moo jur benn bi mu Ibrahima juróom ñaari doom la amoon
kon lolu moy dundu yonenté bi moy genn aduna Abubakar ko jogo woto alayhi salatu wassalam ko baxtani non ko am yermande rasul allah salatu wassalam ko xam dafa wax ni malim kenn lutax nga gën ñu mu ni dama leen kenn ci jabon ki ana khayrukum wa khayrukum li ahli malen gën parce que malen gën numa yare sama jabot yonenté bi honnêteté oftem baxam egon na ci di course ak ay soxna ak pouvoir bi ko yalla jox waye pour bëgg wërë ñi mëko buñu amé soxla wax ko ko da na tok mu neen nañ tagga suñu yaram and ak ñom daw raw leen mañ yeen ni mo leen raw ñoo ñi koy ñew mu tayel tayel bañ raw ko ba ñepp ni ko yaanu jitt won be wala ñoo ñi ñoo la jitt bi and ak ñom di fox and sa soxna di fox xolal lool wa kay ndax yermane yonent bi mo doon xey nuyu wa kërëm xam nga bu dé ci ñun yaay tok yow ñew yaay patron yow sa ko ñu xol ju tok bu sa soxna xey moy ñew sukku ni lay do ba mu la ñay yonent mom bu musa xey mom julli ba nopi joge jakkati moy ñew def tour ci 9 femmes yoyu mala wax wala 11 kenn ko ne mu muri sey do ni la soxna aïssa na nga def ñu ma ngi jam ba fa na no nga jam nga ne ba mu ko yalla yalla defal jam jall ci keneen jall ci mom mo da nuyo mais da wul xaar watam muy siko ngir bax te yef len te moy ki gëna tedd ñep gëna bax alayhi salatu wassalam yenente bi loxo mustafa ci kaw njabotam te lu ne deg nako ba bis sax yalla mer ni ko fosseleen ma may len ay muslimatin mu'minatin khanitatin tayyibatin sayyihatin denga sawakar yi la takuto parce que non mu dan xej nuyo te jamu soxna bu bax bu ko nand bo xamne bu musatul ci mom koku day nuri dom ni ko do barkelu ci lem gi dafa bu kon lem koku te yentibi amul habitude nan taxaw wala lek taxaw day ubi dom tok ci lalam tok nan ko pare defrat gemi ñu genn ñepp ni lutax bu nuyu nit ñi do dugg seen nek te bu toll nek diw dugg nga fi rangé jigen ñu dem ba kenn ci ñom andi ben film bu neex ni kum nuyo te na nga mursa gemmi ni ko sa gemmi gi da xawa xeyn comme mom dafa bëgg lu set bëgg lu neex sala ye ñu ko jombul leen ni ngay naan ci suba gi mo la japp xam nga ku bax day gaaw gëm ne yeen sangi rek ñu diu ben nopp la mais fofu ko fofu ku bax ñaari ben nopp lay doon boko xey mu gëm ko nit ku dul wor loko xam mu gëm ko wor kat day ngay wax du gaaw gëm ku wulul kenn mag ñi neena sacc ngay doon waye bo le ko bax da ngay japp ne yow kenn du wor taxone desane mu bayyi lolou bu pare jekki jekke ñam bo wuñu ko dan jox duma ci insister lol parce que bari na ci borom téré yi ay wérante ñi ni lem la ñi ni tangarma la ñi ni la la mais lem mo gëna woor mo xey xey ni aram na yalla yoni jibril ni ko yow yaay araman rasulullah wala man may araman bu ko waxe ci mukk limma pourquoi تحرم ما أهل الله لك تبتغى مرضات أزواجك لم موتا غي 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 تري لو خامني دا فا باخ بور نيهال سا ساي سوخنا غيس نكو من يالا توب نكو سيني بروم نكو بوم في اماتي لم مستعان ولا لا ندون ليك بوب نيوم ني ньо نيك اي كومبليس بور كونتر ديو باغا دافات نيغا دون ديف يالا مي دا اومبل مكو واخ takto bi nga takto nak bum tey li nga def nga def ko suñu tuul ñom del ci yow dama lay jox digal nga wacc ñepp so leen wacce dina la may ay julit moy muslimati mu'minatin yu gëm yalla gëm rasulullah alayhi salatu wasallam khanitatin tan ngoro ko ngo sujjo tayyibatin tan neex nga tarafat de nga ko sayati tasel ba ay ba jeex man ko wa ab kharam di ay jank nak faf xam nga ñi ay jek lañu da ngeen di tak xam nga yalla rek mëna xulo han fene en général jigen boko takale wu nan mo ak magat gi nga jël dama déranger man yalla ni kon mu tuddel ab kar ay jank faf nak wa kay sallallahu alayhi wasallam kon dama xamul rek damay kon taxaw noy def